yi asalaamaaleykum mbokk yi ànd ak ñun ci seen bi di Gueweul Noble TV mbokk yi ñëw nañ fii nag ci mbul nag buñ ko waxee xel yëpp dem ci buur yi ak dammeel yi xel yëpp dem ci dëkk bu am solo dëkk bi ñu ñëw nag di dëkk boo xam te ni dëkk bu am taarix la fii ci réew mi ci Sénégal ba tax seen bi di Gueweul Noble TV dagg ay téem ñu ci bërëb bii nii di bërëb bu mat a bàyyi xel di bërëb boo xam te nii nee naa fi leen daan foole buur yi ak dammeel yi ñu ñëw fi nag ci seen bis bi nga xam ne nii baaxoo nañ koo amal bu tabaskee ba pare ñu ñëw ngir waxtaanee lan mooy tey démb mbuli tey nag bu ñu ko waxee mooy ban taxawaay la mbul am ci tey jii ci wàllu diine ci wàllu lislaam nar cee ànd ak imaam Serigne Dame waaye nar cee ànd ak imaam Serigne Góor gi nan noo indil mbul ci diine ak lislaam nan noo indil mbul ci ni ñu taxawoo ci wàllu diine ci wàllu lislaam nga xam ne mbul bu njëkk ñu ko jàppe woon fi leen daan fal buur yi ak dammeel yi mu nekkoon dëkk boo xam te ni ràññewoon fi diine ci Sénégal ci wàllu ceeto loolu nag dem na ba doomi mbul fi ne nii jamono bii toll nii booy war lislaam ak diine boo fekkee boo ñëwee mbul lekk sa xel dara sedd loolu waral seen bi di Gueweul Noble TV ànd ak Mass Faye Gueweul Noble daal di àndandoo ñëw ngir lan wan leen démb mbuli tey nag bu ñu ko waxee mooy ban taxawaay la mbul am ci lislaam ban taxawaay la mbul am ci diine ban taxawaay la mbul am ci li nga xam te ni mooy wàllu social waaye ban taxawaay la mbul am ci wàllu doxu mbokk loolu waral man Mass Faye Gueweul Noble bu ma dikk ngir wane leen ne mbul ñu nar a waxtaane ci mbul waaye man nag ànd ak yéen ci waa mbul ngir lan li nga xam te ni ñoo ngi koy jooytu saa su nekk loolu moo jëm ci lan ci wàllu courant ci wàllu tali bu mel ne mbul dëkk la boo xam te ni mënoo bi tudd histoire Kajoor te doo ko tudd mënoo wax histoire du Kajoor te doo tudd dëkk bi di mbul ba tax na tey ji ma dikkal leen fii ngir wane leen ak mbul ngir xam ne leen ak mbul. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel saa su nekk ci seen bi di Gueweul Noble TV mbokk yi nag tey jii ñëw nañ ci bërëb bi nga xam te ni mooy bërëb bi nu miine bërëb bi nu cosaanoo fii ñu ñëw nag mooy mbul tey nag ñu nar a waxtaane ponk bu am solo ci biir mbul ndax ku ni mbul di nga ni buur yi ak dammeel yi comme ni ma ko baaxoo di waxe rek waaye tey de ku ni mbul di nga ni diine ak lislaam tey nag ñu ñëw toog ak imaam bi nga xam te ni mooy imaam bu dëkk bi muy Serigne Dame ak borom xam-xam yi nga xam te ni ñoo baaxoo nekk fii ci dëkk bi ñu nar a waxtaanee cosaanul mbul waaye nar a waxtaanee xam-xam bi nga xam te ni moo nekk ci mbul tey moom ñu nar a waxtaanee xam-xam boo xam te ni mboolem koo xam te ni yaa ngi bàyyi xel saa su nekk rek ci seen bi di Gueweul Noble TV di nga xam tey lan mooy dëgg-dëggi mbul ak diine ji nga xam te ni am na mbul ndax bëri na am na ñoo xam te ni ñoo ngi dégg mbul te umpale nañ mbul te nag Gueweul Noble TV daa dikk ngir wane leen ne lan mooy mbul ak lan mooy cosaanul mbul waaye lan mooy diine ji nga xam te ni tey moom la waa mbul di doxe di ko sàmm te ji ne ñu ñëw ci bis bi nga xamante ni waa mbul dañ koy amal bu tabaskee ba pare mbokk yi ak ñëpp di fi dajee tax tey man mi di Gueweul Noble TV nag ma cosaanoo ci mbul dikk nag ngir wane leen ne mbul kon dañuy jox kàddu gi Oustaz Serigne Dame mu daal ñuy dikkal ci kàddu nuyoo bu ko defee ñu daal di jàll ci li nga xamante ni mooy waxtaan bi kon Oustaz bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatullah alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah asalaamaaleykum wa rahmatullah Gueweul Noble maa ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax a baax di ndokkeel ñi nga xamee ni ñëpp tabarakallahu nooy seetaan li nga xamee ni moom ngay amal fii ci mbul mu doon dëkk boo xamee ni dëkk cosaan la ñëpp xam na ko histoire bind na ko histoire yaxal na ko mu doon it dëkk boo xamee ni boo ko dàqee mën naa dem ci cosaan nga yóbbu fa ñu yóbbu woon Makka wala nga dem fa ñu yóbbu woon Touba wala nga dem fa ñu yóbbu woon fu demee ni Tiwaawan na dëkk yooyu cosaanoo ba yëg si fii ci diine noonu la mbul cosaanoo nga xamee ni alxuraan moo dellu wax ni sibxatullahi wa man axsana minallahi sibqa yàlla mooy fekk ay dëkk doon dëkku ceddo mu ñëw orienté ko ba mu doon ak dëkku lislaam dëkk bii di mbul am na ñu ni fanweeri dammeel ak ñett fii la cosaanoo mu doon dëkk boo xam ne ni garab yu bare bari dégg nañ leen fi xam nañ leen miin nañ leen ci nii ni ko nit ñi nettilee waaye ci tey mbul yi tey mu doon dëkk boo xam ne ni dëkku lislaam la dëkku diine la dëkk la boo xam ne ni am na taalibe tijaan ñu ngi def xadaratul juma ñu ngi def seen wasifa ñu ngi def seen wérd am na feet ñoo xam ne ni mbokk yi maam borom Tuuba lañu dëkk bu yaatoo ñu ne dina fi am tabaarakallahu kon noonu mbul mi ngi ni dox ba tey jii
bokk na ci dëkk yi nga xamee ni ku tudd alxuraan di nga leen tudd ku tudd lislaam it di nga leen tudd te dañuy wax ni ceddo boroom xam-xam yi nee na ñett la waaye mbul moom dafa am benn bopp dañ koy ñëw jël ko mooy la alxuraan wax ni al arabu asadu kufaara wa nifaqan wa ajdaaru àla yaalamu xuduudu ma ansala ala rasul am na ñoo xamee dañu doon ceddo piir mooy ceddo piir mooy lan mooy ñoom bi ñu ñëwee ci seen maam nekkan dañ cee nekk ci rayante ba ci falante ja ci naanante sàngara ci defante lu nekk waaye beneen xaaj bi ñu ñëwee dañoo défendre loola ñoom ànd ak yonent yàlla ma xam ci wooteem soppi seen dëkk ci lislaam mbul nag xaaj boobu ñoom ci lañ bokk tey tabaarakallaahu yàlla def na fi diine def na fi lislaam. imaam dégg nga ci ponk bu am solo ñuy démb mbul ak tey mbul kon bu dégg mbul bu njëkk buur yi ak dammeel yi comme ni ñu ko waxee moo fa amoon waaye léegi ku dikkaan mbul bi nga xam ne bii la am islam sant na oustaz. waaw ku fi ñëw tey di nga xam ni wuute na ak démb ndax démb rayante amoon na fi man sa morom duma amoon na fi. am ñu doon jàpp jaam tey jii nag boo fi ñëwee ñoom dañoo tënku ci li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxan ni ñëpp dina dugg aljanna lu may ku bañ ñun ko ku bañ mooy kan mu ni kii ma bañ a topp kullukum yadxul jannata ila man abaa xiila wa man abaa ya rasulullah xaala man ataani yadxul jannata wa man asaani faqat abaa kon tey ponk boobu nga wax noonu mbul tey foofu lañ taxaw ñoom foofu lañ taxaw ci roy yonent yàlla Muhammad roy magi diine yi roy magi lislaam yi tariixam yi may wax yëpp nag am na mbul te bu ne mi ngi dox muy lu am solo kon mbokk yi topp seen bi di Gueweul Noble TV dégg ngeen dem bi mbul ak tey mbul muy xam-xam boo xam ni am na fi ci dëkk bi mu mel ni boo duggee ci mbul xool xar kanam gi di nga xam ne dëkkub lislaam la dëkkub diine la boo fi dikkee li nga jëkk seen mooy jumaa ji nga xam ne di tax ba tabaxal def nga ak daara ju mag oustaz mu mel ni bëri na gone yu fiy jàngee di génn di jàngalewaat muy ponk bu am solo oustaz. waaw pour nga ñëw mbul te fekkoo fi xele bu am xam-xam yombul ñu fi ne ñëpp dugg école te ñu ci baree bari macha allah dem nañ ba xàmmee seen farata ak seen lislaam te li war ci mu kallaf mooy mu xam diineem te nit bu xamul diineem du mën a jaamu yàlla te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom wax na ci xadiis qudsi ni di ngeen may xam soog ma jaamu bu ngeen ma xamul nag du ngeen ma mën a jaamu loolu moo waral gone bu fi judd rek dañuy bëgg nga dem daara jàng xam sa lislaam xam sa sharia soog a ñëw toog da wuti métier. muy lu leer kon mbokk ni topp ci seen bi di Gueweul Noble TV comme ni ma leen ko waxee rek tey dañoo dikk ngir war leen xar kanam ci mbul incha allahu rabbi des na dugg ci biir mbul ànd ak borom xam-xam yi ànd nanoo borom xam-xam yi diine yi waaye dana dikk ci borom xam-xam yi aada yi war na leen leen mbul ci cosaanul mbul waaye ci diine yi mbul ci lislaam yi mbul démb mbul ak tey mbul tey moom la ñuy waxtaanee oustaz mu mel ni yow yaay imam bi nga xam ni yaay jiite ci jumaa ji mu mel ni heure bu sag ajuma rek da fiy taxawal di fi julli ponk bu lislaam boobu dañoo dëgg tey nga dugg ci lislaam soññ yu am solo ñu barkeel ci waaw sag ajuma dinañ fi ñëw taxaw ànd koog ay nit ci ni ko lislaam santaane ci moo xam mbooloo ma day tàmbale ci fukki nit ak ñaar ñi nga xam ne ngërëm imam Malik moom la wax wala ñeen fukki nit ñi nga xam ne Shaafi moom la tënk wala ñetti nit ñi nga xam ne ni imam Ahmad Hanbal ci la tënku waaye lu mën a xew boobu ba léegi jumaa ji arrêté wul lu am solo ñu ngi koy saytu ay azatis ñu ngi fi ñoo xamee ni tabarakallahu kon mbul daal su ma la ko bëgg a wax dama naan la changé na xar kanam bu wuuteeg démb teewul nag soxla nanu nag mu gën a yokk ci histoire lu xam ni fii mooy capitalu Kayoor lu leer te jot na sëkk lu waa réew di am waa mbul war na ko am ndax doomi am jom ñoom taxawaay am lislaam am seen capacité ci côté yu ne ñoo fi dëkk kon jot na nag ku leen ëpp doole ci gouvernement bi nga gestu leen lu leer ci wàllu courant ci wàllu hôpital ci wàllu ndox ci wàllu yu baree bari ndax dëkk bi laaj na ko yoon am na ñu fi bëgg ñëw tey waaye mënuñu fi ñëw dañuy sonn ndax fii yëg fekkee 12 kilomètres yenn ato yi dañuy forcé duñ fi mën a yëgsi ci dëkk bu toll ni mbul ak ni mu nekk ci histoire kon jot na sëkk ci gouvernement bi gestu leen ak état bi waa mbul nag lin man
mooy wax seen soxla bind seen yàq jaamu yàlla toog nag jooytu ndax Omar ibn Khattab ba mu fi nekkee gouverneur nee na woon yow nga nekk siiri te yàqu bëy ba fa fàkk si talu wala moo xam nag la nee na gàtt ba fa daanu nee na damm ëllëg yow mal xiyaam dinañ ma ko laaj man Omar kon lu mu def ak sunu njiit yi kon jot na sëkk ñu gestu mbul am ci beneen taxawaay. muy lu am solo dégg ngeen li imaam wax muy ponk bu am solo lii di état war na taxaw ci mbul du ma tay di ko wax yaakaar naa ku may toog di nga xam loolu mu mel ni mbul taxawaay bu mu am ci histoire Kajoor mu mel ni mënoo bind Kajoor mënoo bind Sénégal te doo jiital mbul ndax lépp lu fi baax wala lu fi jag mbul la cosaanoo ba noppi mbul amul courant amul yoon amul fu fenn mën a jaar mais li nga xam tey yéen lan ngeen di xaar ci état bu bees bi xam naa wax nga ko waaye dama bëgg nga gën ciy jukkiwaat bu baax dikkaat ci ñu gën cee taxaw ci mbul ci yoon ci ndox ci courant ci loo xamante ni moomal na ko boppam li dem ba ci hôpital waaye lu dem ba ci daara ji nga xam ni danañ ko fi taxawal di ko jàngale muy lu ponk bu am solo Oustaz bëgg naa nga dëkkal mi foofu bala maa jàll ci sama ku baax yi di Oustaz beneen. waa ñu ngi lay delloo nuyoo di la gën a delloo siyaar ndax mbul ñi koy dégg ñëpp léeg-léeg ñu wàcc jaawale ndax fii mooy mbul waaye ñoom saayir lañ xool mais baatin mbul avancé na ci lu leer ndax liñ ci avancé mooy dëkk boo xamee ni xeex lañ doon defante di notante di xuloo lislaam amu fa woon benn mbul lislaam amu fa woon kon tey bu demee ba mbul taxawaay beneen taxawaay boo xamee ni jànkat alxuraan moo fi nekk ñoo xamee ni ñenn ñi ay kaala ren ci xam-xam kon taxawaay booba démb waroonoon ñoom daal li ma mën a lancer mooy état bi mën a maye courant man koo defal nit ñi yoon ak hôpital ñooñ kooku moo ko mën a defal bu ñu jàppalee nu am ko ñi nga xamee ni ñoo fi nekkal état ñoom it nañu gëstu mbul ci seen taxawaay ak ci seen waxin ak ci seen jëf yëf yi nag du wax kese danoo soxla kuy jëf ndax wax moom dégg nañ ko déggaat ko mais ku jëf leen it ku jëf leen soxla mais soxla wut nu koy wax kese lu am solo mbokk yi tey dégg ngeen nañoo indi ci mbul ñu toog ak imam bi nga xamante ni mooy imaamu dëkk bi dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ni taxaw na ci lislaam yi mbul ci démb mbul ak ci tey mbul waaye tonk beneen bu gën a am solo mooy li nga xamante ne mooy wàllu courant ak yoon boo xamante ni war na am mbul ndax bëri na ñoo xamante ni dañuy dégg mbul bëgg mbul ñëw mbul waaye bu ñu ñëw mbul dañuy am ay jafe-jafe ba ci li nga xamante tey mooy bis bi ñu ñëw xam naa buñ dikkee ci jor ñu baax ji dana gën a yaatal ci lan mooy dox ak mbokk muy ponk bi nga xam tey waa mbul def nañ ko muy ponk boo xam ne tey miinu woon ko woon ci ceddo bu njëkk comme ni ñu ko waxee woon di xeeñtu ak mbokk di dox ak mbokk di def lu baax Oustaz Dame tey sa kàddu gu mujj bu ko defee ñu daal di jàll ci kay ñaar tabaarakallaahu suñ kàddu gu mujj mooy li ma la waxan ci départ bi ni la xiyaarukum fil jaahiliya xiyaarukum fil islaamiya ñu ngi defoon démb ay caddo defal leen ñu des ginnaaw yonent Yàlla Muhammad nee na ñoo ñëw mujj diine ji da nga koy commencé nag ca Màkka nga dem ba ci suñ dëkk yu baax yi mën naa ci cité benn dëkk boo xamee ni ñu bari am na barab boo xam ne naanukaayu sàngara lañ ko tuddee woon muy Tiwaawoon waaye dem na ba laq na ay njariñ ba Tiwaawoon fii xaal yum nu lil mutayaaminin wala ni ko beneen bokk bu baax waxee bu ñu si wax Sëriñ Aline Gueye ni Tiwaawoonu saara mafaaqiran mil ama shaadin nee na Tiwaawoon mujj na làq na lépp luy puuka réew waaye jëkkewu ko woon ñu mbul dañoo yaakaar ni foofu la jëm incha allah rabbi fa la jëm kon tey imaam lan àndaloon tey yaakaar naa képp gu seetaan vidéo bi di nga xam ni xam-xam dikk na waaye di nga xam ni mbul ñu umpe woon mbul dana gën a miinaat lan mooy mbul dana gën a xamaat lan mooy mbul Oustaz xam naa dañ koy def fii ba ëllëg incha allahu rabbi danañ fi gën a yaatalaat lii mbul defaat fi visite bu am solo ci li nga xamante ni mooy jëm ci wàllu diine ji xam naa àjjuma rek lañ koy jàpp incha allahu rabbi kon mbokk yi Oustaz la ñu àndaloon tey ci mbul ñu doon waxtaanee diine mbul ak lislaam yi mbul kon jërë ngeen jëf
njaxeer sambal maami jóob faatu sama doom alla ma mbeela